مصطفى خياره إذ أن ربي قد استفى. Bayinako yow lañ tan ndax yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mom lañ tan neena man ma bayeko ci luñ tan bayeko ci luñ tan bayeko ci luñ tan ba genn ci digeunte abdullah ak aminatu mine ndax ngir anna rabbi nak borom sama khadistafa tan na la yow yunus bi sallallahu alaihi wasallam lol motax leer yeb ci yow la bayeko بين حباه وأعطاه المقام كأنه مراد مريد الكائنات ومصطفى. اللهم إنا لا ندح يالا يونس بي رك لا ماي لب لو يالا دي جوه رك يونس يالا محمد صلى الله عليه وسلم لا كو جو نينا اللهم اعطي وانا الخاصم يالا مو جوه واي من ماي سدلي bay neena nak yalla lim am yep yonent bi sallallahu alaihi wasallam lako may mine no leni xamé nak le wax ne lepp lo gis ci peub yalla bi bo deme ci peub yonent bi dang ko fa fek waye no leni xamé ki maye ak kiñ may ki maye moy yalla kiñ may moy yonent bi sallallahu alaihi wasallam mine may nako makhama bo xam may nako jox nako makhama mine dafa melni yonent bi rek motax yalla amal kawn bi yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam motax yalla amal kawn bi ndax yalla waxno ci haqam ne ko qalatuka min ajli wa qalatul khalq min ajlika yow yonent bi bindina la ngir man waye mindeef yeb bindina len ngir yow yonent yalla muhammad sallallahu alaihi kon kawn bi lutax mu am rek yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam motax mu am baye monako motax minako nuruhu awwalul wujudil wujudan huwa aslul usuli wal anjali bayna tawajjahtu min ahli كون خصائرا إليه ولي حب رسوخ والاختفاء من التوجهت جبلنا لمن أهلي تكيكو سمانيون بكول خط سائرا ما يدوحنك إليه جمتيو ما يجوغي جبلنا ليو يونون تيال محمد صلى الله عليه وسلم ما يجوغي كو سمانيون تياغنا جوغي تيون يوم دمتي يونون تيبي صلى الله عليه وسلم waxnako nako dikkal na la bayina ñep pour dem ci yow yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam te bimay dem nak di ñew ci yow ma ngi and ak mbeugel gu sax ci man mbeugel go xamne dafa sax ndax mbeugel gi yag na ci mom waye tam mine ma ngi lay xen ci yow yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dem ba ci yag ala ya rasulullah jutli bi zawratin tuzilu biha karbi fa khalbi takhawfa bay mine ko yonent bi sallallahu alaihi wasallam yalla nga tebe ñeel ma ma ziaré la ndax buma la ziaré rek sama ñakkar rek yeb dana dañ te sama xol bi mbolem ñakkar yi fi nekkon lepp dana dañ idha khabila al-ma'mun anni khadimuhu tabadda khawfi innani minul jafa baye wax yonent bi nako yow yonent bi bo nango doma nangule na man sa bëkk nek la rek suma ñakkar yu nekk ci man yeb dana tasaro waye nangul nako ne mom moy bëkk negam baye lim bëgge yonent bi ak fum tollu ak lim liggeel yonent bi lolu gis ku mel nonu jafena kon koku moy cheikh ibrahim ni sallallahu anhu ma sha Allah bay jere jafé bay ñass jere jafé bay ñass jere jafé bay ñass jere jafé bay ñass jere jafé bay ñass